ji dafay wax mu gantu ko bàyyaale doxal na xale ko ni yëpp lu mu yor jox leen ko toog say su ko jabat ji laaje mu ne yoruma naa de ay kooru bàyyaale moom doy na waar bàyyaale e bàyyaale soppil fe jikko bi bàyyaale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changer. David. Bonjour monsieur, comment allez-vous? C'est mon ami. Bien sûr mais monsieur. naka réew ma. Ça fait longtemps. Ouais, c'est neex na. Oui, à fond la caisse. À fond la caisse quoi. Carrément. Ça pète le feu. jaajëf. Bien, merci. waaleykum salaam. Baye Ali Ndiaye tooñ nga ma torop yow. waay déet barki Cheikh Ibra tooñ nga ma. déet Baye Fall. déglul ma wax Baye la Fall dalal. déglul. weeru koor gii ma lay wax nii. oh. bëgguma ku fi ñëw di naan café baa ngay lekk doo chrétien doo jullit. Assane délégué de quartier wax na ma ko ndax jullit pire la damaa bëgg nag nga déglu ma man ak yow ba ñuy xamante yàgg na. dëgg la. amoo jom ndax lii nga def nii xale yi buñ ko gisee encouragé wu leen pour ñu woor weeru koor lañ ne dañoo bëgg ñuy woor topp diine ji. d'accord naa ba ma la xamee sa kàccoor nga ba léegi moom ngay dund te mag nga. déet waay Baye Fall. déet kii nga ma indil mooy kan. kay Baye Fall kii ma la indil sama xarit la tugal la jóge David la tudd kii s'appelle Baye Fall. Oui. comprends bon léegi moom xam nga ñoom duñu ay jullit comme naa la man nii damaa woor est-ce que gis nga ma teg beneen café. déedéet Baye Fall moom kese moo naan caféem te aussi ti man du ma ko xañ ci moom si li mu nekkee comprends nga. loolu donc moo tax mën naan café waaye xam nga. maa ngi jégalu Baye Fall. maa ngi jégalu. jeune homme comment tu vas? Bien et toi? Est-ce que je parlais bien français? Oui monsieur. Oui, tu es chrétien toi? Oui monsieur. Donc tu as le droit de venir ici Kër Baye Fall. Oui. Ici il y a pas de bordel. Non jamais. Il y a pas de jaxasoo avec les Non, femmes. non. Il y a pas de. Il y a le respect monsieur. Tu vas le faire. À 100%. Je peux compter sur toi. Je vous Lui, le c'est jure. mon ami, longue date. Écoute-moi bien. Ici, le moment de Ramadan. Tu as le droit de venir ici. Tu es chrétien. Avec les gens qui sont malades. Tu connais malade. Bien sûr, Oui. bien sûr. Hein? Oui. Donc, tu as le droit de venir. Tu veux manger quoi ce soir? Moi j'aime la soupe. Soupe. Ah, donc, il n'y a pas de soupe. Il y a pouch-pac et Dexenu Saloum. Ce que vous voulez monsieur. Tu connais Dexenu Saloum? Si je mange, je pense que je connais. oh bon. Ah bon? Oui. Donc, tu sais, qu'est-ce que je dois faire? oui. Moi, je me tire. maa ngi lay bàyyi. waaw. Mais nag maa ngi jégalu de. non on peut le sama faire. doomu ndey non nga yow te loolu weeru koor lañ ne. waaw mais Baye Fall daa am lu ma la fàtte. waaw mooy lan. mais ana affaire bi loolu nga daan def yooyu. waaye weeru koor duñ génn leget gi de. yee xoolal. dama lay ñaanal. Sey ça Fall. va mu nga am xéewal. waaw amiin ça va Baye ji Fall waay kontaan jaajëf. na. mais kontaan na si monsieur, yow. mettez-vous à l'aise. Bien. Faites pas bordel hein. Déedéet. ñuy jaxasoo Oh. avec les femmes. merci Jamais. waay. jaajëf. Respect monsieur. ouais je suis tellement content avec Baye Fall là. Oui, il est cool. Hein. il est tellement cool. Oui. hein. Oui. oh machallah Baye Fall machallah. hein. C'était trop bon. oui je suis tellement content. mais ici c'est bon. Oui, c'est comme ça. hein. Oui. c'est comme ça. ouais. France c'est comme ça hein. Oui, bien sûr. ah bon. Oui. ça ok. Tchouf. mais Baye Fall. Oui. Hein? Il est très énergique. Faites attention. Hey, calme Baye Bien Fall. sûr. Calme. Il faut faire doucement, mais sûrement. Ouais. Ah, Bien pourquoi? sûr, bien sûr. Peut-être Piano, piano. piano. defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi ale changer yow changer waaw soxna si. waaw yaa ngi ci de. waaw gis nga de maa ngi ci de. waaye sa fii moom ba affaire yi moom dina fi dox lool. ah fii de dara doxu fi. ah. koñ ba ma nekkoon fële moo tane woon waaye xam nga ren moom ak Baye Assane moom kenn xamul lan la duttee nii. déet waay. yee Badou Ba Assane da leen a wax ni leen ngeen jóg ba ñëw fii. Baye Assane daa nopp ñëpp ba kenn ñëwatul ci man. oh. dinaa xëy suba ba ngoon du ma gis kenn. kooku day moom ay mbiram. ah ay mbiram moom day ñëw fi yaakaar ne fii tane ndekete fii yoroo. ay mbiram noonu la mel.
bilaay Baye Assane mi woon nañ ko ci moom de. waaye fii ay maafe ak ay suppu kànja yëpp dafay am waaw lépp c'est bon. ci weeru koor gi nii ñu sox soxal yi yëpp. gen waay waaw ne ci weeru koor lañ ne waay eh waaw fils Tos naka ma gars ça va ay fii la aw ma droit ñëw toog fii am nga droit am problème. su ma duggee ci mbeex mi sang ba set yow jóg fii yow bronze ah loolu kese ci weeru koor gi loolu kese. loolu kese la soxna si waaw na ngeen def ñu ngi fi ba yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi fi ñu ngi si jàmm faay. ak weeru koor wi nii. waaw ma affaire dina jar rek. ah jarul de moom la ma bàyyi di wax léegi nii. ah ne ko Baye Assane de si jug ba ma gàddaay ñëw fi yaakaar ne fee non xoolal gis nga ko. Hmm. c'est vrai que am fu la ñu noonu. ah gis nga ni mu takkee njëg yi noonu. waaw ah baax na. waaw fils waaw. so fils kaay tey noonu kaay tey moom dafa am lu ma war a waxtaan ak yow quoi ah sit down ah dëgg anglais sax. mais fils man daa am lu ma jaaxal si yow quoi ok. benn yow fils yow xanaa danga may xeeñtu mais père dama lay laaj xanaa danga may xeeñtu comme xaj yow léegi xaj nga ma bëgg a def. non dama ne danga may xeeñtu comme xaj yow fils fu ma dem noo def ma teg la fa bët lan mooy sa problème man ak yow benn yow deuxièmement yow bu ma yow maay wax ak yow deuxièmement booy yow booy yow lan mooy sa liggéey dama ne yow lan mooy sa liggéey si mim réew yow su ma laa gis nga def benn activité wër kaa rek nga fi nekk man père loolu muy wër kaa. waa léegi yow lan mooy sa liggéey man damay tombé ci kaa. mais du ma wër kaa man damay tombé ci ay kaa man. waa léegi yow lan mooy sa liggéey Tons gis nga da ngay dal nga def naa yaa may déglu ba ma dalee boobu yaa ngi si nag voilà day baax. ok Tons man ak yow ñoo bokk koñ bi boo génnee demoo feneen fu sori boo taxawaaloo si aliya fii nii par la force dañuy daje ma ak yow yaa may dégg te man da nga laaj lan mooy sama liggéey loolu boobu nga xam nga bëgg a laaj laa bëgg a xam avec plaisir dinaa la ko expliquer. vas-y xam nga man dama yor équipe nawetaan kan yow te loolu xam naa ne mosoo ko yëg. ay man de baax gis nañ may jaabante nii di jaabante nii ay joueurs yu bëri yi ngay gis ñuy toj nii di def pro signé pro ci man lañ génnee boo bëggee dégg dëgg. da ngay duul de gaw ma ko nga ni waaw d'accord baa ma dem sa wéy. non taxaw waaw àggali vas-y yaa ngi dégg développé xoolal instant yi si gars yi nii laa war a jëm nga xoolal nga may perte temps fii ni ma toog nii Tons. si nawetaan waaw booy tey dinaa wax ak yow si nawetaan yaa ngi dégg booy nawetaan mi ngi bëgg a yàqu te yàqu na sax nawetaan bu jëkk da daan defar nawetaan bu jëkk da daan boole kaf ak ree la woon ñun suñuy jamono à l'époque nawetaan bu jëkk ñun dañ ma daan dóor sama équipe sax sama ASC dañ ko daan dóor beneen ASC bi ma dóor ma ànd ak moom dem koñam def fa ay xumbal yu toj ñu daan def affaire yu neex waaye léegi nawetaan mënatu la am kenn sañatu la dem naan damay dem stade à cause de lan rey yéen salaamaaleykum rek rey salaamaaleykum toj nañ bopp bi salaamaaleykum def nañ lii oh mais nawetaan lan mooy nawetaan léegi kon lan mooy nawetaan léegi nawetaan bi nag man dinaa jokkoo président de la république waaw pour wax ko sama avis ñu arrêté nawetaan fekkee nawetaan dafa dem ba commencé am ay rey nañ ko arrêté parce que nawetaan da daan boole kaf ak ree la woon yaa may tuddee tuflee gu ma la sax lu raw tufli naa la ko def tey baax na Tons xanaa boo waxee si nawetaan ba pare xanaa da ngay dem tamit si lambi da ngay arrêté. comme li nga wax it dinaa ko nangu lamb ci la même chose léegi ñun léegi si ban réew la ñu nekk rey léegi gars yi dañuy rey comme kuy naan ndox waaw peine de mort lañ war a teg. man daa am lu ma jaaxal ñun bu jëkk pour nga dégg sax nit dee na sax dafa daan yàgg waaye léegi salaam ma nga xëy suba ba jantam so te déggoo diw dee lu ko rey nawetaan lamb jaar na nii def nañ nii violence bi kërëb affaire yooyu bon nawetaan nag ma xelal la tuuti soo demee sa ASC ak say ñi nekk si ASC nga dem wax ko seen waa zone ak waa ODCAV ak ñëpp war ngeen a toog nag xalaat beneen méthode bu ngeen waree nawetaan fekkee nawetaan dina amaat barki demoo Njaay lañ rey fii kenn si nawetaan ci noonu mais la ma doon généraliser affaire yi. mais man si nawetaan laa ko gën a gisee ah mais lamb ji yow lamb Ama Baldé
rey nañ si koo xamante ne nii moom lamb ji yorum nekku ci te rey nañ ko te waa juróom ñàkk ko nii yaxeet sport te demul dikkul loolu dañu naan ci sport la jeex na kon sport defaratul defaratul day yàq fekkee sport bii ñuy def nii kon defaratul day yàq day yàq waaye nag leen naa ko xamal lii ma lay wax nii soo demee na nga ko wax ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk sport sinon man su ma demee si président de la république naa ko muy Diomaye yow yaay dem si président bien sûr dama si xeet seen kàcc rek loo ma gis may def nii loo ma fekk may def est-ce que gis nga benn vieillard bu ñëw toog di bronzé wu génn si ndox mi di bronzé wu yow fu mu toll nii lii ma toog yow bii si naaj bi sabala sabal xamoo ko tàmmoo ko père nañ jàpp sax non nii war rek non non ma leen xamu foo jógee mais man benn affaire laa lay conseil nga ma ba pare aw yow ba aw jantal nga damaa coofe oofe roofe doore pimenté selé dëgg la non da nga mën père mais xoolal leen rek laa lay conseil benn affaire bu ndaw benn affaire avant sa dënd bi jeex na trop booy bi imbécile la booy bi imbécile la yow booy imbécile nga su ma amul woon lu may seet su ma amul woon lu may seet ci koor gi nii dinaa ubbi sa koor gi la may saas tey soxna si baal ma xam déedéet yaa léegi mbaa du ko gën a jàpp oh booy bi moom mooy tàngaloo quoi c'est le corps xale yi de kenn du leen toog kii c'est le corps bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyi